ni dañoo war a fayonteeg Ousmane Sonko jàpp ni loolu day tax ba keneen ci sénégalais dootul ñeme critiquer justice ak magistrat may leen bu ngeen xamoon ki ngeen ko séqal di ngeen xam ni man loolu du dara ci man. ñaareel bi ci Macky Sall jublu nag mooy càmbar ñun suñu ndëgërlaay ci xeex suñu ndëgërlaay ci jàkkaarloog moom. ma dellu wax leen ni li ma waxoon 2021 laay waxaat tey ndax lépp lu fi xewoon 2021 xewaat na fi wala sax lu ko gën a garaaw situation bi ñu toll la xewoon 2021 muy jóg bëgg a pexeel benn nit ci ay complot ki tappale ba yow askan wi nga jóg ne du fi amee tey ñu ngi ci situation bu ni mel amul dara lu ci soppiku waaye am na sax lu ci yokku ndax su dee 2021 benn tappale nga doon toppee Ousmane Sonko tey yaa ngi koy toppee lu mat ñett wala ñeenti tappale su doon 2021 coowal mandat amuloon tey coowal mandat am na kon tey réew mi toll na foo xam ne ku mu tiitalul ci Sénégal dara dootul tiital mu jàpp nag ni ci tolluwaay boobu ñu toll fokk rek mu daal di càmbar ñun suñu dëgërlaay ci xeex bi moo tax ma ne leen li ma waxoon 2021 dama koy wax lu ëpp loolu dama ne woon woo naa ñëpp pour résistance pour bañ ndax bañ mooy li nga xam ne mooy mandarga bi gën a suufe ci mandarga nit boo xam ne am na dignité nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg nit koo xam ne mënul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la bu nit demee ba sañatul bañ dara desu fi loolu mooy résistance ni ma ko waxoon ci bam bi laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax mooy woo Sénégal yëpp ñu jóg taxaw jàmmarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall bu mu yaakaar ne nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu ñaari xeex yu wute la waaye olof dafa ne sàcc sabar sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee mooy jafe nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi aywa nañu dem waaye fan lañ koy yàkkee dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi moo tax nag ma woo ñëpp militant militante sympathisant sympathisante waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ ndax ñun dañoo juddu ci dignité Sénégal dañoo juddu ci dignité dañoo juddu ci liberté fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ def ñu jaam ci biir réew mi képp koo xam ne xam nga ni lii di ràmp fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax dinañ leen noot ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall lu mbir mi laaj rek nañ ko def yàgg naa wax ni Macky Sall amul dayo amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan mbir mi réglé ma dellu di ko feddali Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk foog ni mun na noog sénégalais yi may woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom man de pare naa ci loolu bu yàgg teyit du ma buuse mètre ci li may wax ndaxe mbaay yi am yépp naan yaa ngi woote ay waxtaan ak yu demee noonu noo mu ne woo ay nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen ni rendi loolu rek doy na ci mandarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare ndax nga sa bopp moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance te mën nañ ko xam nañ ko am nañ nuñ ko defee mu des nag ma bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi yow militant bi yow militante bi yow laay waxtaanal li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko xas la taxul ma wax ko ŋàññ la taxul ma wax ko ndax man awma lu dul yow militant bi li ma doon yaa ma ko def su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister yow militant bi yaa ma ko def kon ku ma naw la ku ma naw nga ku ma bëgg la nga ku ma sopp nga
kon li may waxtaan luy defar la